mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalate leen nag jàmm mu mel ni nag Farba Ngom nag ginnaaw nag ba Macky Sall waxee ne rek moom du bokkati li nga xam moo di ci élection yi présidentielle 2024 Farba Ngom nag kenn déggatu ko ki nga xam si ne nag moo gën a bañ a ki nga xam moo di Ousmane Sonko ñëpp moom ennemi Ousmane Sonko la moom ki nga xam moo di Farba Ngom kenn déggatu ko kenn gisatu ko fenn nag xawma daa daw ak xawma nag fan la nekk instant bi nag gisatuñ ko ci télé yi ba pare tamit di gisatuñ ko ci rajo yi benn muy waxam moom daal instant bi dafa bokk ci roxam dafa doon Ousmane Sonko pour nekk dugg xol ba wala Farba Ngom instant bi lu muy def ndax loolu jar naa laaj ndax Farba Ngom mënta ñàkk ci nguuru ko Macky Sall lu daan dal Sonko rek faaw moom daal mu génn aatu. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis